asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la ndokkeel ci bis bu tedd bi liggéey bi nga xam ne dénkoon nga ñu ko ñu wuutu la fii ngir dalal kilifa yu tedd yi fii lañ lay jébbal ngir nga ñëw ngir saafonte ak ñoom. mboolem tarixa yi nekk ci Sénégal ak association islamique yi ñu ci bëri fii la ñu nekk, ñu ci bëri ña nga fecc résidence Xaadimu Rasuul bi nekk Daaru Marnaan gee nga jóge. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di ñëw ngir saafonte ak yéen. xam na ne moom moo waroon a toog fii képp ku ñëw fekk ko fi mu dalal la ci sa néeg, waaye xam ngeen ne li ko war ci bis bi bari na lool tax mu jël ñu indi ñu fi ngir ñu wuutu ko fi teeru leen dalal leen. su ko defee nag dafa ñëw ngir nuyoo gi yéen ñëpp ni ñu ko bëgg a doxale mooy nii: suñu nuyoo ba noppi danañu lim délégation yi kenn ku nekk ñu may ko mu ànd rek ak kenn ñëw joxe loxo ak sëriñ bi saafonte ak moom dellu toog. su ko defee bu ñu noppee ñu jox kenn mu wax ci turu mboolem kilifay diine yi fi nekk, ndax xam ngeen ne programme bi xat na lool, waxtaanu diine bi war a am ci kanam. moo tax suñu noppee sëriñ bi dana leen dalal jàmm. kon noonu lañ ko bëgg a doxale. su ko defee ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. kon ni liste bi teftoo la rek noonu lañ ko doxale. ni ñu jotee liste bi rek noonu lañ ko doxale. kon ki ci jiitu mooy délégation bu Pete Warak Alhaaji Cheikh Jibril Ndiaye. mën naa ñëw nuyoo ak nit ñi. bu noppee Alhaaji Daawud Sëriñ Alhaaji Jibril Ndiaye Pete Warak ñu mu yegg si ñu may. waaw mën naa jege si waaw. waaw. Pete Warak. Alhaaji Jibril Ndiaye Pete Warak mooy nuyoo noonu la. ñu may rek ku joxe loxo sa morom may sa morom. kon ndax léegi dañ leen di soxla ñoom ñëpp. Alhaaji Alioune Dia bu Mbëllëxe mën naa ñëw nuyoo ak sëriñ bi. Alhaaji Alioune Dia surtout Alhaaji Daouda Dia. délégation Alhaaji Moustapha Cissé Pire yabal rakkam sëriñ Mansour Cissé mën naa jege si. Sëriñ Mansour Cissé bu bàyyee ba Cissé Pire nañu ko may mu ñëw. waaw ñu bàyyi xel yoon wi nañu may yoon wi. ñu may ko mu jàll ñu fekk ginnaaw. mu ngi ne ci ginnaaw. ñu may yoon wi ñu may yoon wi. ñu may yoon wi kilifa yi mën a nuyoo. délégation bu guy yàq Serif Serigne Moustapha Serif Aydara mën naa jege si. délégation bu guy yàq Serif Serigne Moustapha Serif Aydara mën naa jege si. waaw guy yàq ñu may leen ñu ñëw. ma ne may leen yoon bi kilifa yi mën a nuyoo. nañu féete benn boor. film bi moo tax. film bi. waaw nee nañu wëlbatiku dañ leen a bëgg di jël. dañ leen di jël. ñuy bàyyi sëriñ bi rek mu ñëw nañu bàyyi ki jiitu délégation bi rek mu ñëw.
ndax mu mën a leer ci jël gi ñi jël ci wàllu caméra kon délégation ndax Serigne Amdi Kounta def leen ndànk def leen ndànk def leen ndànk nañu bàyyi ki jiite délégation bi rek mu ñëw ndax nañu bàyyi rek ki jiite délégation bi mu yegsi presse bi man koy jël bu leer loolu la ñuy ñaan dañoo bëgg télévision yëpp mën ko jël bu leer ñoo dëgg dal bismillah waaw délégation Taslima Casamance El Hadji Khalifa Diaby waa Casamance El Hadji Khalifa Diaby ñu may ko mu ñëw délégation Léona Niassène Mouhamad Aladi Niass mën naa jege si Touba ngeen récolter ma ngeen filmé ko lu fa xew ci bés yu mel nii lay yàlla di jéggal jaamam yépp parce que bésu alquran la bés bu li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara amul ci kaw suuf lu ëpp alquran ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon nag suñu wootee waa kër diine yëpp ñëw nañu seen bés la parce que xalifa bi fa lillahi alhamdu ñëpp xam nañu ne nitu yàlla la bu mu toogee ci xilaafa bi ba léegi Sénégal yëpp benn bopp la tarixa yëpp benn tarixa musul am sax ñaari tarixa maa la ñett parce que tarixa yëpp autoroute la ku ñu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag moom bu ko yàlla indee dafa woote ñëpp nañu bennoo ci bennoo boobu yàlla may ko ñëpp bennoo ci bennoo bi nga xam ne ne loolu la yàlla wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu mu ñëwee ba léegi ñëpp a ngi julindoo ñëpp a ngi warindoo ñëpp a ngi dogandoo ñëpp a ngi kabbarandoo ñëpp a ngi sujjandoo te ngeen xam ne ñu ko am njiit bu mel noonu ci jamono am na lu yàlla def ci béréb boobu am na lu yàlla def ci réew moomu kon nag ñu ngi rafetlu bu ñu fi ñëwee ñu waa kër diine yëpp waa kër Cheikh Oumar Fouti ak Sénégal yëpp ñu ngi rafetlu walillahi alhamdu berneel bi ñu ngi rafetlu teraanga yi ñu ngi rafetlu yéeg bi léegi nañu jóge ci xalifa bi ñu eggal ko yëbbante xalifatu Cheikh Oumar amirul muminin Cheikh Mouhamadou Bachir Moustapha Faha Cheikh Oumar nga xam ne su gisoon xalifa bi di télé bi rek day wax ne sama xarit baa ngi nii dafa kontaan kër bu ko gisee ci télé bi day wax ne sama xarit bi bu kontaan kon nag laata ñuy jóge foofu dañu tëddoon feebar mu ne ma tëddoon def incha allah wala ka fi jël suñu nga wér parce que jàmm doom nga koy def te maa ngi nii di wax ak yéen ñu may ñëw mënu woon wax ngeen xam ne fii ku fi ñëw gis nga yàlla ku fi ñëw gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag sëriñ Bas ñu waa kër diine yëpp doomu soxna yi sa nawle من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي إني تبت إليك وإليك السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuh suñu mbokk yi jullit yi di suñu mbokk yi lislaam bi di suñu mbokk yi ci kër gi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dara jàmm fii ci seen kër ci turu ak Cheikh Sidi Muxtaar الخليفة العام للطريقة المريدية حفظه الله تعالى ورعاه
di leen jot li kàddu yi cant ak i gërëm yu bàyyi ko ci moom jëm ko ci yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fi ànd ak moom bis bi te xam gi ngeen xam ne li ñuy woote yéen ak moom yéen a ko bokk ngeen wane ko bu baax di jël kàddu yi cant ak ngërëm bi nag di ko teg ci loxol ki nga xam ne yéen ñëpp bi ngeen daje moom ngeen jël seen kàddu joxe ko muy Thierno Mounir di sëtu Cheikh Al Hadji Omar Fouti muy wax kàddu yu sell yu rafet yoo xam ne dara ci rafet mënu ko weesu waaye itam bu ñëpp jëlee seen kàddu jox ko itam nekkul ci man ndax maamam ku ne xam ne ak cëram ci lislaam ku ne xam ne diggam ak Sëriñ Tuubaa ñu ngi ko dundee léegi boo delloo ci téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Al-Jawharun Nafis nga xam ne bokk na ci téere yi ëpp ci téere Sëriñ Tuubaa yi ci wàllu fiq Sëriñ Tuubaa maa ngi ko fay tudd di wax wa kaana sha'nuhu ka xawli Umara man bittuqa wal ilmi qad ta'azzara wa qul iza daxalta fi salaati ka mithli saxsin kaana fi ufana Sëriñ Tuubaa daana nett li ci digg moom luy dox ci seen diggante ci wàllu baatin lu bari am na ci loo xam ne ci làmmiñ bi Sëriñ Suhaybu laa ko déggee kon ñu ngi tegaat kàddu gi nuyoo bi ci loxoom mu jàttali ko ci mboolem li ñu teew ñëpp te mënuñu cee ñàkk a tudd Sëriñ Mor Si mi nga xam ne moo bàyyee ko Tiwaawan ca Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin di suñu mag di suñu xarit waaye teewal fi Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne moo nekk alxalifatul am di tariqati tijaaniya di leen nuyu ñoom itam ak mboolem ñi fi teew ñëpp bu ma diggee ci lim bi damay juum waaye ñu bàyyi ko Kawlax ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñu bàyyi ko ca alxaaji Abdoulaye Thiaw Laye moom itam maa ngi ko koy wax léegi ma ne ko sa waajur jataay jii di am Marista wax ne bokk na si ñi ko njëkk a tàmbale def ci Touba kon ñu ngi nuyu suñu bokk kër gi yëpp ndax limoon na yëpp te moo duggaatee ci lim bi rek ñu lum te day daal di am boo xasee ba tudd kenn rek tudd la yëpp ndax ñun ñëpp lenn lañ ñoo bokk fu ñu jóge bokk fu ñu jëm bokk lu ñu wut lii nga wax léegi itam ci Cheikh Sidi Moukhtar dafa dëggal rek di suñu borom waxoon ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun Sëriñ Tuubaa ñëw firi ko wax ne innamal mu'minuna ixwatun ak inna shaytan lakum adu ñaar rek fi ne inna ak innama mu ne innamal mu'minuna ixwatun tey gi ci nekk inna shaytan lakum adu neen ak nax la mu ne tey gi nekk ci innamal mu'minuna ixwatun nag nax gi ci inna shaytan lakum adu mënu ko yàq looloo waral seytaane bu jugee bëggee dox suñu diggante yi du ko mën ndax fekk ne am na lu ko jiitu ba noppi kon noonu ñaan ci yàlla suñu borom gën a sàmmal ànd bi ba mu gën a rafet ba la nga xam ne kilifa yu baax yi seqoon nañ ko ci lislaam ci bokk ak bu rafetal lépp suñu borom kàttanal ñu seytaane bañ ñoo mën ba ñun ñëpp ñu xam ne li ñu dul lenn la ndax noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaari is kulluhum qatan ala sawab Sëriñ Tuubaa nag loolu yemutoon ci di ko wax waaye da ko daan jëfe moo tax boo demee ci biir yoonu mu danga fi fekk ñoo xam ne atariqatul qadiriyya la leen Sëriñ Tuubaa jox ñu continuer ñu ko def ci biir atariqatul muridiyya dañ ci fekk ñoo xam ne atariqatul tijaaniyya la leen Sëriñ Tuubaa jox ñu di ko wér kon loolu mooy wane ne lislaam yëpp lenn la li ñu tax ñu lenn la
mooy defar nit te loolu ñëpp ñoo ci bokk wàll kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen itam jégalu ci xataayu barab bi ak coono yi ngeen fi jàkkoonteel ndax bu ñu sañoon xam nañ daraja ji leen suñu borom jox ak cër yi ngeen toll buy sañoon bu ngeen dikkee ñun ñi ñooy bàyyi suñu kër nekk ak yéen nekk ci seen service ba keroog leen di jóg di jóge ndax amul ñu leen ëpp kon nag xataayu barab bi ak xataayu màgget bi moo tax ñu ngi fi wutu nekkal bi ci waaye buñ sañoon suñ jëm bopp moo fi teew waaye ñu leen boolal dem suñ jëm ndax suñ garab lañ ñooñu moom garab lañ kon itam loolu war a ñëw rek ñoo ngi leen ci liggéey bi ci yéen kon nag ñu ngi jëm ci xataayu barab bi ndax buñ sañoon bu fi accès ku ne rek liñ fi fekk da nga fa fekke loo xam ne doo ko bàyyi si kër waaye nag xam bi nga xam ne dañoo julli ci seen kër ñëw di teral seen gan loolu waral lépp wooy fi kon ñu leen sant ci turu si def Seydou Moussa leen gërëm ci turu yoonam bu gëpp leen ñaanal yàlla suñu borom fay leen jéem yi ngeen dox ngir jokk bokku lislaam ak jéem yi ngeen dox ngir jokk bokku benn di leen sant di leen gërëm di ñaan itam ñi ngeen ñu ko defee ñu itam yàgg leen moo koy noonu pare tey gërëm suñu borom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh